ba tax na kon nag mel na ni li nuy tawat nekkul ci jamono, li nuy tawat mi ngi ci ruux yi. xamuloo ni ruux bu feebar bu ñu ko fajul borom àttan na lu nekk. daa gis ku le ni maa ngi ca docteur ba dama amee grippe, maa ngay dem ca docteur ba dama amee bopp buy métti, maa ngay dem ca docteur ba dama feebar, waaye ki jóg ci waaxu ni sama ruux moo feebar gisaguloo ko. ruux nag bu feebaree nit yàqu, bu ko fajul rek yàqu. moo tax li nu tiitloo nekkul ci jamono, ci sunu ruux la nekk. li nu tiitloo nekkul ci jamono, ci sunu ruux la nekk. moo tax ñaar te noonu déglu rek, dañu denc ci sàkku yi tuuti rek. waaw waaw xam nga ñaar lu mët a bàyyi xel, ndax ruux ñaar la gën a ragal ci àdduna, mooy indi jàngoro ci moom. bu jëkk bi moo di bañ a tekkeeti. yi wu nit def daw tekkeetee ko sabab, musiba bu nit def daw tekkeetee ko def. moo tax ruux bu dee ragal dee sax, dee gu muy dekkee te dootul nekk dara moo ko tee nelaw. ñàkk a tekki fa ko ruux yóbbu soreen ba moo tax ruux ga ko ragal dëgg-dëgg bu ko yàlla téyewul ci loxo rek mu def musiba. waaw ndax caalit gu ne dana ko def. ba moo tax ñaar dañu jege ñante woo te sore, te bu ci nekk mi ngi dellu ci ruux gi ragal ñàkk a tekki, ñàkk a tekki, ñàkk a tekki, ñàkk a tekki. ñaar dañu jege ñantoo te safaanoo, te ku ci nekk ñàkk a tekki moo la teg fa nga nekk, ragal ñàkk a tekki. bu njëkk bi moo di ñeme responsabilité. ñeme responsabilité ak bëgg daraja nag duñu benn. waaw lu mat a bàyyi xel la, ndax ci ñeme responsabilité ñeme yenn ak bëgg daraja du benn. nanu ko takk. waaw ñeme yenn ak bëgg daraja du benn. waaw ki ñeme yenn ma nga làqu ca kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. waaw ki ñeme yenn foofu la làqu. ki bëgg daraja nag ma nga làqu ci waalam bi anna afladil afati xubbu riyasati wa tarful aati. waaw yonent bi dafa wax ni kenn ku ne daañu ko yen, bu ëllëgee ñu laaj ko yen ba boo làqoo foofu foog nga ñeme yen, foog nga ñeme ko. yonent bi nee na kenn ku ne daañu ko yen, te bu ëllëgee daañu ko laaj yen ba foofu boo fa làqoo rek ñeme yen. moom la Sëriñ Babacar daan wax cër yu ceer ni ba ci kiy jëndi puso bi ci kër gi, te nañ ko ci séddi cër. kiy jëndi puso bi ci kër gi nañ ko ci séddi cër, mais bu ko réeralee ñaari yoon rek mag ñi jëndi puso.
ah waaye ki bëgg daraja nag moom mooy musiba mi. ana lu leen di wutale mooy ki ñeme yen yoonam dafa jub xocc, ki bëgg daraja fa mu tàmbalee lay dellu si. loolu moo leen di wutale. ki ñeme yen jëfam dana metti waaye barke baay ëpp ba moo cay sedd xolam. ki bëgg daraja nag coow lay ëpp ak soono ba du am barke. du benn.